nguurug Sénégal. laaj nag bari na xam naa mu dina la officiel toog di la répété lépp mën naa mu bari mais jël naa ci ñett rek yoo xam ne benn bi laaj na ci ay université yoo xam ni daal seenu tëj jaaxal na ko ba léegi xam naa université ba pare na. beneen bi ci des mooy Abdourahmane Diouf lu tax respecté wul kàddu daal jóomul xam naa am na lu mu gis lu mu daan wax xëy na te respecté wul kàddu yooyu. la ci des mooy benn hôpital bu nekk ci benn docteur bu nekk ci Koungheul nee nañu ndaw sa fa nekk daal balaa laal benn malade dalay laaj 10 000 francs ni consultant la. laaj na ministre de la santé loolu lu tax mu ne. waa Guy Marius Sagna de son bu jàmbaar la. ñu ngi koy ñaanal sunu borom gën koo dëgëral gën koo sàmm waaye it il faut que mu connecté. te il faut que muy xeex loo xamante ni maanaam lu ñor la. lu ñor waaw loo xamante ni lii ñor na xeex mu xeex ko. comme. mais ñaar yi nga gis ni mu xeex yépp su si xalaatoon du ko xeex. comme yan. ñaari mooy docteur boobu nga wax. ak wàllum njàngale mi. mais ci détaillé ko. wàllum njàngale mi dañoo teg gouvernement bu bees. gouvernement bu bees bi mu ñëwee fekk fi ay jafe-jafe. réew mi amul xaalis. ñu dénk ko docteur Abdourahmane Diouf. wàllum njàngale mi. wàllum njàngale waaw. ok Sénégal d'accord ni ki ñu ko dénk kat ku ko xam la te borom xam-xam la. waa docteur Abdourahmane Diouf bu fekkee nee nañ ko kat réew mi nii lay doxee. ku demee ni Ousmane Sonko dana dem Assemblée nationale. waxtaan ci kiyam ci diggante bu ndaw. après ñu natt bits yi ngeen tàmbali liggéey. Ousmane Sonko laataa muy dem Assemblée nationale problème am ñu tas Assemblée bi. te booba jàppoon nañ Ousmane Sonko diggante bi dina si war a dem Abdourahmane Diouf toog naa jàngalekat yi permettre leen dinañ leen defal lii. tas nañ ensemble bi nëtt ñu bitse Abdourahmane Diouf day jël xaalis boppam dem naan sama kàddu laay sàmm la ma waxoon dama koy def dem di tabax wala muy dem di jënd ay. non université yi ma la wax. pare na de wala nekkoo ci université yi. si laa nekk. non damaa dégg nga ni jël xaalis tabax. waaw université yi mën ngaa jékki-jékki tabaxal leen fenn si biir. mën ngaa yokk ubbi wuñ ko quoi lu tax ubbi wuñ ko tijji lay wax. si laa nekk. tijji problème dafa am. problème bi mu amee ñu ni nañ ko tëj xeex bu méttee amoon université Assane ba ñu tëj ko ak yeneen ay problème a am. problème yooyu nag bu amee dañ koy tëj ndax lan moo waral seen problème yi dañoo ñàkk lii. exemple nga ni kat université bi amul ndox. ñuy xeexoo ñu ni tëj leen université bi ñu xool lan moo tax mu manqué ndox ñu indi ndox mi bu indiwaatee ndox mi ñëpp dinañ dem jàngi. mais nag Abdourahmane Diouf nëttalu guñ ko bitse mënu ko ta def dara si université bi lu dem waxtaan ak ñoom tamit ngi koy def. kon boo ko sampalee laaj. naan lu tax naa la nga waxoon defoo ko. Abdourahmane nattalaguñ ko bitsi. nattalaguñ ko bitsi. ah bon waaw bitsi yi il faut que ñatt gouvernement bi nii ñu nekk dañuy dëbb-dëbbal rek. dañuy dëbb-dëbbal di doxal. léegi nag kon il faut que ñu natt bitsi yi jox ko ñi nga xam ne ñooy ministères yi. ñu tàmbalee liggéey mais moo wàcceel tuuti est-ce que lii waxul sax depuis 2022. waaw. Assane parce que ni waxee daa mel ci nguur waajal te depuis defe naa depuis 2022. nee naa dañuy ñëw fekk fi ay problème la laa la wax. ok bi ñu ñëwee dañu fay fekk problème yooyu. après ñun leen problème yii de bu soobee yàlla mois de nangam danañ si taxaw. léegi mois de nangam booba laataa mu ñëw tas nañ ensemble bi lim si mën a taxawee amagul lu dem waxtaan ak ñoom. d'accord ñii di université jàngalekat yi ñoom it ñi ngi comprendre ni ñii kat nattaluguñ leen bitsi. ñoom it buñ leen nattalee bitsi dinañ dem lañ waxante woon ak ñoom ñu def ko ñu daal di commencé njàng. fépp lépp fa mu war a dem mu dem fa kon nag il faut que mu connecté foofu yi. xam ni moom Guy Marius Sagna mais moom connecté na Assane. non bu connecté woon dana xam ne Abdourahmane Diouf li mu war a liggéeyee moom Guy Marius Sagna mi ngi si ay loxoom. ndax moom moo ko war a nattal moo war a natt sa ensemble ba Abdourahmane Diouf kat jox nañ ko lii jox nañ ko li ñu ko war a jox lépp lan moo tax li mu war a def defu ko foofu la laaj bay ñore. foofu lay ñore mais joxagoo ko dara ni ko la tax li nga wax defoo ko munu koo def. d'accord foofu leer na. docteur bi moo doon la ko doon wan léegi sax. docteur bi laaj bi moom it desee juum dani ko lan moo tax docteur sàngam nekk dëkk sàngam balaa laal nit daa joxe 10 000 lu waral lool. waaw mais daa war a wax ni docteur sàngam lan moo tax tegu leen ko ci ay conditions yu baax. loolu la waroon wax. waaw lan waaye warta laaj lii. non warta laaj lii. docteur ba fekkoon conditions yi ko gouvernement bi war a teg nañ ko fa du laaj lii. ah bon waaw Assane waa nga baal ma. caay-caay gi ñu la indil fii démb nit mën a jël lu tolloog ay milliards. pourtant amoon na lu ko Sénégal doon fay lu baax. bokkul waaye da caa wane ngoree di. non def ci leneen bokkul son yi. non damay wax rek ci wàllum condition yu baax man dama gis rek Sénégal teg nit ci condition yu baax. mais teewul nit kooku day sàcc. non xam nga nu ñu waroon def laaj ko ba xam mi ngi fayeeku wala fayeekuwul. loolu la waroon laaj docteur ba. ok bëri na fi boo demee si poste de santé yi nekk si dëkk kaw yi. duñ fayeeku.
wallaay kenn du leen fay du leen di fay. xanaa état reconnaître leen. non am na ñoo xam ne état mën na leen reconnaître mais li ñu ticket yi ñuy dagg ko si néew si la ñuy fayeeku. te état moom santé moom moo tabax kii. waaw ticket yi si la ñuy fayeeku ticket yi si la ñuy defar ay douche yoo xamante ni bu nit ñi ñëwee dañ si mën a suturlawu ticket yooyu si la ñuy defar ay mbaar yoo xam ne bu nit ñi ñëwee fi la ñuy toog ticket yooyu si la ñuy fay ñi nga xamante ni si lañ leen di jàppale fii si Sénégal ah loolu Assane doy na waaw léegi nag da ngay dem nga seeti docteur yooyu xool leen yan condition ngeen nekke ñun leen condition yi lan leen di fay ñu nga taxawu leen laaj leen état feek mënut a defar hôpital ba mu ni boy mu jox ko ay nit yu leer nañ mën a gut a jàppale ñëpp teg leen ci condition ndax poste de santé léegi da ngay gis ay fi ne nii muudu boo demee côté Louga gii da ngay gis ay muudu yu dajaloo tabax seen poste de santé defar ko ba mu ni boy ñu wax ak benn docteur bi dina fexe am lenn état pour nangu ni faj day ñëw di faj foofu mais ñoom ña fay ñëw ticket yooyu sa lañ koy faj. waaw mais ma xam nga état da ko leen reconnaître rek. mais damaa gis ba taay ngay ñaawlu homme de tenue bu ñu teg ci tali muy mu war a bindal nit ki mu laaj ko dara xam nga loolu toog nga ba tey ñaawlu loolu. et pourtant dooni ma kooka fayuñu ko lu baax dañ koy fay lu baax léegi kii gii ma est-ce que deful loolu maanaam dénoncé ni bërëb sàngam de ka fa nekk. loola maa ngi laaj ki jiite wàllu santé lu tax loolu di am pour man question yooyu kay. yaa ko waroon a gën a laajal sax. non xam nga information bi dañ ko koo jox mais dafa waroon a laaj waa ji wala mu ne ko jox ma numéro kooka ma laaj ko maanaam dafa waroon a dajale information tuuti mais dañ ne ko kii day laaj 10 000 baa duñu laal mu daal ni yoon la tax muy laaj 10 000. d'accord mais la tax muy laaj 10 000 bu ko ndaw si waxoon. moom Guy Marius dina jàppale ndaw si man xam naa ko. d'accord jërëjëf Baye Assane Mesre.